xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Assemblée nationale Maître Tall mi ngi fustigé politisation di drame universitaire waaye daal di rejeté tamit bépp professionnalisme boo xam ne dañ koy wax ci boobu leen mbir. débat yam ci Assemblée nationale du Sénégal nekk ci dossier judiciaire bi nga xam ni dafa jëm ci wàllum crise universitaire bi nga xam nag daal day tax Maître Abdoulaye Tall mi daal di réagir daal di jël parole moom mi nag daal plénière bi daal nay wax nag daal ni ruus lu loon lool di gis li nga xam ni ordre du jour bi ñu koy fixé ci l'ouverture de la séance par le président de l'institution détourné selon lui par une partie de l'opposition mi ngi dénoncé nag ay intervention hors sujet di regretter tamit wala sax bokk di am ak métti lu lool ci certains députés yi nga xam ne nag daal dañuy am ab démarche bu mel noonu moom méttal nag daal di critiquer bu baax a baax li mu jàpp ni dañoo nekk di politiquer jamono ji la nga xam ne nag moom moo xew ci université Cheikh Anta Diop de Dakar wala la xew ci université yi ci réewum Sénégal waaye rawatina faat gi nga xam ni dañ ko faat ba kan ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci Assemblée nationale ba tey député bii di Ismaïla Diallo ak Ousmane Diop ñoom ñi ngi réclamer ab loi boo xam ne dafay criminaliser mbirum borom ñaari tur yi débat parlementaire bi nag jamono ji kon ñu nekk fa di fi waxtaanee ci ay question bokk na ci mbirum homosexualité bi ñoom ñii ci ay échange yoo xam daan nañ koy def ci Assemblée nationale Ousmane Diop ak ki nga xam ne moo di Ismaïla Diallo daan nañu sàkk kon ñu daal di criminaliser mbirum borom ñaari tur yi di loo xam ni daan nañ koy sàkk ci Assemblée nationale ba Abdou Mbow moom mi ngi wax ki nga xam ni moo di Yacine Fall ñu ko yéen a rey Abdoulaye Ba ay passe d'armes à l'Assemblée nationale du Sénégal lors des débats parlementaires député bii di Abdou Mbow nag daan nay adressé avec virulence ministre de la justice bi di Yacine Fall di ko accuser ni ko nag daal am ngeen responsabilité politique bu mag a mag ci crise universitaire bi nga xam ne moom moo am daal ni ko nag vous avez tué Abdoulaye Ba loolu yi la di wax daal ni ko affamer les étudiants traquer leur leader et accuser l'opposition maanaam daal da ngeen di xiifloo étudiants yi di dàq seeni leader di leen wër ba pare tam maanaam loolu ngeen ba koo giiñ opposition bi loolu la Abdou Mbow kon daal di xam ne daal koy wax ki nga xam ne kon moo di Yacine Fall di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen